jërëjëfati sëriñ Saali mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak sant bu ma xamee sëriñ Saali te mu wóor ma ni li ma sëriñ Saali defal du ma ko mën a sant mukk ba jot ko ndax wóor na ma ni di sëriñ Saali tàbbi ci man booba la may sax wóor na ma ni booba nekk ku ma nit booba doona bu ma jëmm ju amu yaram amee tànk ci loxo amul làmmeñ booba te cosaan la booba yàgg na dama ko xamee nag foofu yàggul ma xamee loolu ndax dama jébbaloo ci moom dama ko topp mu di ma ñaanal bu ma woppee wér dama ñëw mu yomb ma ku ma jàkkaar loolu nga bëgg maa daane ci suuf mu dëkk la loolu li ci firnde mooy ku ne di nga fàttaliku mu ta am ay jaar-jaar ay jafe-jafe ndax nga jëkk ba yàgg nga am loo ñàkk mu metti wala nga wokk wala nga nekk ci ay xat-xat ñu di la néewal doole mu diis la nga naa dañu maa ëpp doole man ba ma fàttali ko ak léegi sëriñ bi def na musuma am benn jafe lu ma bëgg am naa ko lu ma dal bu diisee sëriñ yaa ngi tegg na ko lii moom soxna si wax léegi ñu mbirum sëriñ Tuubaa la ba ma dalee xam loolu yi nag yàqul ndax dañ maa dimbalee am xel may seet nag di seetlu mu mel ni li ma dalul ñu bari te ñàkk koo wax du ngor ci man te it ak ragal lay doon moo man lii may wax mbaa cat du ma dugg mbaa nangam ak nangam bu ma ko waxee day goyewuma bu ma cat doon dugg ma mu jàpp man oo ma baax mu cat ma la jaar Sëriñ Saaliwu moo ma dimbali ba ma jeex sax ci moom loolu du lu ma man du lu ma xamoon ndax damaa jublu toll ci war a dugg l'école di passé ay examen di asne war a liggéey foo mu tane man nit kenn mu subaa yi biir suñ ma affecté maa ji biir saa bopp ñu li fi ña fa ne kenn mu suma ni lu tax nga xëy wax sàngam
naa fonctionnaire ba retraité benn yoon laa ko doon joxe demande d'explication ministre de l'intérieur dama nekk secrétaire général bu communauté urbaine ñu affecté ba ko en conseil du ministre ma nekk fa ak président communauté urbaine di Mamadou Diouf ancien maire Dakar maa ngi moom am lu dox ko diggante ci yëfi nit rek mu yëgal ko ministre de l'intérieur kooka ànd ak moom farak moom daal di ma yónnee demande d'explication muy Famara Sagna di nekkoon ministre de l'intérieur te mujj gi mu nekk président conseil économique et social Famara yónnee ma demande d'explication mu yónnee waat ma demande d'explication tontuwuma ko mu téléphoné ma ni ma yow xanaa da ngaa jotul sama lettre ma ne ko am na kay moom ma lu tax tontuwoo ko ma ne ko da ngaa amul bu xam-xam da ngaa xamul ni sama dikk ak yow demande d'explication jaarul dañ laa nommé par décret nommé ma par décret man du ma fonctionnaire bu ñu joxe demande d'explication man weesu naa loolu mun ma bon ma ne ko waaw mu ni teel xam ni wax naa ko bir te war naa gëstuwaat ay textam ma bind président de la République wax la xew na te bañoon koo wax ndax su turam koo kee di ak si tur teewee jamono woo Famara Sagna ngeen bàyyi ngeen ko bu leen ma dugal ci yëfi sëriñ Abdoulaye bàyyi leen teesoo dégg ab jàng teewul a bari toog bàyyi leen jëmm ci bu leen ma dugal ci waxi sëriñ Abdoulaye ñu bàyyi ma tranquille kon day mel ni ku ma mos a songool rek Serigne Saliou daaneel na la ba du ma limee day bari ndax mënoon na maa wax beneen ministre bu doon jiitu ci man soxna Mbène Gabou doomu Serigne Touba ci Gabou ba ci boobu wàcce liggéey ab bi ñu yónni ministre de l'intérieur mënul faale jar ba ñëpp bu Touba fekk mbooloo mi Serigne Abdoulaye toog seen kanam bu ma ko nuyoo da ko ne xam naa li la yëkkati kër soxna Mbène dafay jóge xam naa ab bi ñu yónni ci man di jaale waaye bala ngaa waxtaan nan yegg ci biir ma wax beew xam nga ko Serigne Saliou waaw ndax buñ ko xamul ca sax ndax mu gàccee pour Serigne Saliou bëgg mu ne ko déedéet mu ne ko ndax xam nga ni Serigne Saliou wala Serigne Touba mu ne ko loolu nag yeggu ma ci woon mun ma tey ma wax la tey mu ne ko tey ma wax la lu wér Serigne Saliou bëggul àddina bëggul dara ci àddina ci lu ne kenn képp la bëgg laa dem ba xam ni bëgg na ko mooy béykat boo amee lu séddale séddu ko boo ko amul ba ko béykat du ko ñu kàllankàllee barke Serigne Saliou bu ma bëggee fa ñëw ci Serigne Saliou ko damaa bëgg a def barab sàngam bu ma takkal say bagaas ma defee ni fii weer lay wax balaa ci jiitu
ñaanal ma dem at musuma passé dara ñaari yoon lu ma mus a passé ak dinaa ca passé dama koy takk tuuti ma defoon ni dama koy topp mu di ma ñaanal may wér mu di ma ñaanal may atme mu di ma ñaanal may am place bu baax mu di ma ñaanal may mucc ma defoon ni foofu nag nga mën a yebal ma ndax man comme exemple bu weesuwul loolu ndeke am na feneen fu mu jaar ak man ndeke nar na maa seexal ndeke nar naa woon àddina ñi mooy Sëriñ Tuubaa te ci man la koy jaare ndax ku ñaanal sa taalibe mu am keneen ñaanalu taalibe bu amee mu ne sa sëriñ ñaanal na la am nga may sam sëriñ ñaanal na ma am na taalibe lu ne mën na koo jamoo ak moroomum taalibe ginnaaw sam sëriñ seexal na ma sam sëriñ seexal na ma moom Sëriñ Tuubaa rek day doon sëb sëriñ seexal la nga ne seexal na ma waaye doo am beneen sëriñ bu dul Sëriñ Tuubaa nga ne seexal na ma mu ne seexal na ma Sëriñ Saliou seexal ma te loolu lay dëppoo ak lu Sëriñ Tuubaa waxoon ni sama tey dina day gàcceel sama jéem sunu maam yi ñu ko jeexaloon te ci ëpp ci daraja di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina te loolu sunu bëti saayir lu ko woon waaye Sëriñ Tuubaa waxul kenn Cheikh Ibrahima ku ne daa seexoon ku ne am mbooloo waaye saayir su ne day feeñal baati murit yi ak Cheikh si ñoo dem ba xam ni Cheikh Ibrahima moom amu ci morom ñooñee sunu maam yi seet yu mag yooyu ne seen kër yi buñ ma ko doon jox lii ma sëriñ taaj bu dafa dama gënal billaahi wallaahi tallaahi te ñoom kat seen kër yi ku ci amoon benn ku ne war ngaa daw ba tax cërub yàlla ak Cheikh Sëriñ Saliou laa ko laaj keroog ba ma ne tey jii dama lay seexal tey jii ma ne ko man ma dinaa def ci yow loolu ñu wax ak Cheikh ma ne ko moom Mbàkke lu di Cheikh mun ma duloo mën a xam moom la Bakar doon wax léegi waaye jàppee sa bopp ak man ñu ñaari ndabi ndox nga jël waxtu daa di tàmb ci lii di sotti ci lii mënoo caaxam lu dul lu tuutee ni dox yi wàññi ci diggante ñaari ndab yi ndax bee ma ne ko Mbàkke mu li ma def yow ku dul yàlla sa borom xamu ko mun ma dëgg gént danañ la gént danga gént danga dikk lu ci ne lu mu rëy na nga jàppe loola ñu nu tuutee ni dox yi wàññi ci diggante ñaari ndab yi ma feex bu ñu bugg a feetal ak fonctionnaire bu ñu fi jëlee di yóbbu feneen danaa nga ñu ne waa Kaolack defal ma ko loola dama am ci sa rek waaye loolu daal di génn sama kilifa daa bokkul ak kenn waaye loola du ma mën tey li may baax ngay te xam naa sama ngay fàttaliku naa lu bari ci moom ndax
laata muy faatu damaa yàgg ak moom te am parti ko bu mu jaar ak sama waajuru góor bu mu jaar ak ñun ak njabootam bu ñu doon liggéeyum ndey rek man wóor na ma ni sama ndey liggéey na waaye lii ma am liggéeyum ndey da koo mënul ndax man murit ñi noo bokk ndey te juróom-ñaar lañu ñeenti jigéen lañu ak ñetti góor ak ñeenti góor lañu ak ñetti jigéen juróom-ñaar lañu te ñoom ñëpp ñoo may sujjootal ñoo may raamal te ñoom ñëpp la sunu ndey liggéeyal bu doon liggéeyam ndey kon ñu ma bokkal ndey mais sama ndey ndax kon danañu ni dafa paapaaroo kon dafa def service camarade waaye génnewul noonu liggéeyam ndey ak fa mën a yem dogal yàlla ak yàlla man ci ma àndal day yàlla yi ñeel dogal ay dogalam ci man Bakar wax na ko Serigne Touba bi mu jël seexal ci 1912 moo na mu ngi làqu tamit ba 1927 kon toogaat na fi fukki at ak juróom te seexalul te 1912 ba 1987 déggoo kenn ku seex ku yori taalu bi ku ne sa maama seexoon wala sa bàyyi mu wàccu liggéey nga donn mbooloo waaye ku fi Serigne Touba jàkkaarloo seexal la pendant 75 ans juróom-ñaar fukki at ak juróom de 1912 à 1987 kenn seexu fi kenn Serigne Saliou jëkk ba 1987 mu seexal ma moo tax coow li bàyyi da leen a fekk yu fi daa fekk ndax li Serigne Touba bindee nii du ma koy faatu loolu murit yi danañ ko wax rek waaye ñëpp ñu ci xam ko am nañu ko gëm sax waaye ngëm gu am nu mu demee la te moom rek moo daan seexal Serigne Saliou seexal ñu ne ko mu seexal beeso ñu ngi fi doon kaawaatu bët ci démb ci tubaab bi Serigne Saliou daa fekk àddina coow ni looloo ko indi du kenn Serigne Saliou moo loolu mu mën a amee day jébbalu nit ñi sukki raam bi joxe addiya may wax ci rajo bi di wax loo xam ne ñëwoon déggoo kenn ko sa wax ak ko sa taxaw ci rajo Sénégal ak ci télévision bi te li ñaan na ko sa wax day ñaan dama ri ñaan kenn ko sa def day ñaan jërëjëf maa yàlla nañu ma mooy lan mooy loo defati neex na yàlla ku ñu dootul àtte ku amatul yoon koo xam ne foo jaar aw yoon la maa ko mos a wax ci rajo Sénégal ak ci télévision bi ñu ne Serigne Saliou nee na te Serigne Saliou ngi man néewuma ki ma defal ak tàngam la fi newoon Serigne baa ngi toog maa ngi toog ma dem ca télé ba may nee na mbaa yàlla na ma mbaa yàlla na ku ma bokkal ndey ak baay te duutu mbaa yàlla kenn ku àddul ak man coow li doon daa ñu kii wax ji laata loolu li jàdd ma dellu ca rajo ba li Serigne Saliou nee na ku ma gis dem àjjana ku ma xas dem àjjana mbokk yi ñu tax ci marché bi tudd mbokk def délégation dem fee seeti ko di ko dafay tur ni kat war nga koo téye nag
Sëriñ Saliou may nit dara fekkewu ko day doxal war ko téye ndax mu ngi wax ci rajo bii loo xam ni mu ne ana lu mu wax mu ne moom kat nee na ko bis dem àjjana ko xam dem àjjana yaa waxagul la ma ko wax lépp day ko day bëgg na moom mbëggeel koo xam ni xanaa lu mu waxagul waaye li mu li ne ci moom lépp de waxagu leen ko keroog ba ma ko waxee dama ni fu lañ ci suuf ni ko moom Mbàkke lu ma la defal ba sax nga ne ku ma fi dem àjjana ku ma xam dem àjjana mu ne ma Sëriñ Tuubaa dalaa nungule nu musula nungule kenn ma dellu ci rajo ko yaa Sénégal déglu leen ma sëriñ bi kat waxaat nag man te kat man du ma bokk jëf du ma tul jëf sëriñ Saliou jëfa ci naan man kat te naa leen ko yëgal nee na Sëriñ Tuubaa dama nungule nu mu musula nungule kenn demal ab ajoor laa wolof laa tut lu mu musula nungule kenn bawul kenn kat bawul kenn ñu ne noonu sëriñ bi ne ma defal naa maxrajan mooy bu ma bëggoon a jaar tey jaar ci miir bii jaamul bunt bu may matti jaar defal naa la maxrajan ma dellu ca rajo ba Sëriñ Saliou kat nee na defal na ma maxrajan yéen ñi jàng arab nag yéen ngeen a xam luy maxrajan coow li moom pënd bi uyeegul ma dellu ca rajo ba ni Sëriñ Saliou neen defal na ma dawaa ba sukkali nee na ku dig Laylatul Qadr jaamu yàlla ñaata la tëj bi juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer ku ko jaamu ba yàlla nangul la ko bu dig Laylatul Qadr moo ko ak yooro ko xeet Sëriñ Saliou ci ma sa bis bu set Laylatul Qadr man damaa lay dee kon ñu réewul ma dellu saa jox gaa yi def li mën bi amati na lakin jekk yëkkatil woy bi mu ne ma yére yooyee nga xam ni Sëriñ Tuubaa rek ko jagoo rafaate na nañ ne ko taw li ko ma dellu rajo Sëriñ Saliou nee na képp ku ma gërëm man Cheikh Béthio di nga am àjjana biir ak àjjana biti moom la arab di wax dans de tout daara yi li ca tege bu ko ci doon jéem a wéy ba ko ci set du jeex ndax du lu kenn mu ko dégg Sëriñ Tuubaa moo wax ni yàlla defal na ko lu mu musul a def
may yi ko yàlla jox laata Sëriñ Tuubaa feeñu yàlla sàkk bu wóot yooyu may ko yàlla sàkk ko ma ne Sëriñ Saliou man de defal nga ma loo mus a defal kenn damaa xamul nag ëllëg ba ma mën a wax la Sëriñ Tuubaa waxoon ndax te caa teg moom ni te dootu ko defal kenn man la wóoru ma ndax yow yaay borom bi te la toog def waaye dama mën a waat mooy defal nga ma loo mus a defal kenn kookee moo mat a sant te ku juum doo mën a gis ni li nga ànd ak man ba am ko Sëriñ Saliou ko def kookoy borom tuuti kookii moo ma melal ni ma mel moo ma def ni ma mel moo ma booleeg mbooloo mi moo ma siiwal moo réel sawtu ba tax na bu ngeen dikkee ba yàgg ngeen di ma sant damay am tuutaayu xol muy tuut mu wóor ma ni li ngeen may sante doonu ma ci dara parce que boo ko ci am lépp Sëriñ Saliou sant kii ngeen woote ci Kaolack ma fekk siin danoo ànd ma saleen ko sëriñ bi rek a jara sant ngeen doon samay taalibe jàngalu ma leen naan loolu sax Sëriñ Saliou ndax man diguma kenn àjjana man yóbbuma kenn fenn man xawma fenn xawma dara lu dul yoon wi teg ko Sëriñ Saliou yoon woowu nag moom jaar naa ci jaaraat ci ba mel naa ko ba ku ma topp ma yekkale la ci Sëriñ Saliou diguma kenn yees Sëriñ Saliou rek laa dugg képp ku bëgg a dem feneen fu dul ko Sëriñ Saliou bul jébbalu ci man bul ànd ak man yow man xaw ma keneen jëw ma feneen man Sëriñ Saliou rek laa jëm waaye itam nag dem naa ba xam ne nekkete foofee mooy yekkukaay ba maa dem ba xam ne nekkete lu waay di wut ka ko am mooy Sëriñ Saliou bu dee àjjana bu dee pencum yàlla bu dee fa nga xam ne mooy ëttub yàlla sunu borom ba dàq àjjana ndax boo ko toogee gis yàlla sunu borom te gis yàlla dàq àjjana ndeke loo bëgg lu ne ci lu baax muy tey ak ëllëg ndeke foofee